أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret en wolof di wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan bu fekkee ne abonné ko ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di leen wax ne tey jii nag dañu leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne maabala mawadda la secret boo xamante ni bu ama am solo la muy secret bayre bu yéeme muy secret bayre boo xam ne képp koo xam ne teewlu nga vidéo bi bu baax te defe ko nii ñu ko waxee insha allahu rabbi képp ku la gis dina la sopp lool moo xam nag muy nit ku baax wala muy nit ku bon ku man di doon képp ku la gis dina la sopp cofeel goo xam ne moom du ci am sago muy xaatim boo xam ne bu ama am solo la secret daal boo xam ne képp koo xam ne gis nga ko na nga jéem a fexe ba jarbu ko ndax lu ama am solo la secret bayre bu yéeme la boo xam ne képp koo xamante ni niñ koy waxee teewlu ko bu baax a baax te nga def ko rek nit day munta ñàkk ay noon waaye say soppe ñooy ëpp fuuf say noon ndaa képp ku la gis dina la sopp cofeel goo xam ne moom si jëm boppam du xam lan la muy secret bu ama am solo xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo ci xam ne abonné goo ci chaîne bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek moo gën toujours dama koy wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan gis secret bi mu am solo da nga fexe ba partage ko say mag say rakk say mbokk ñoom it ñu mën ci jariñu comme yow ni nga ci jariñoo ndax njariñ moom nuñ ko gën a yaatale moo gën moo tax ñuy bëgg ngeen di gën di partage vidéo yi bu baax a baax di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 bu fekkee ne da nga nekk Gambie ak li ko wër man nga ñu contacter te 220 238 1629 mooy plus 220 238 16 29 boo ñu ci contacter rek même numéro boobu am na WhatsApp incha allah rabbi dees na la defal listixaar gu leer naññe yow mi nga xam ne da nga bëgg bokk ci groupe bu WhatsApp bi tamit mën nga ñu contacter ci numéro bii rek ñu wax la condition yu ni bokk ci groupe bi ndax groupe bi am na ay condition yu ñu ciy bokkee koo xam ne tamit mboolem vidéo yi nga xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi am na ci yenn loo xam ne lu la ci xaw a desee leer mën nga bind sab laaj ci commentaire yi incha allahu rabbi des na la ci tontu ba mu leer naññi incha allah képp koo xam ne tamit da nga bëgg ku la ñaanal dañuy yëngu ci wàll ñaan lu man di doon dañ ci yëngu moo xam boole ay diggante yoo xam ne dafa nekkoon diggante yu ratax dem ba mujjee nekk diggante yu ñagas incha allah rabbi bu ngeen bëggee ku leen defal boole dañ koy def képp koo xam ne ay mbiram dafa dëggan bëgg ku la ko si ñaanal tamit lu aju ci wàllu ñaan rek lu mu mën di doon rek dañ ciy yëngu am na tamit ay jaaro yu am solo yoo xamante ni mbokk yu bare xam nañ ko rawatina ñu féete bitim réew muy jaaro yoo xam ne jaaro yu mata am la yu mata xam la ndax jaaro yu ama am solo la
am na ay garab yi kàttan yu ne def ñu koy wax garab yi musxam moom ñu nekk Sénégal xanaa ñu bare fi ne xam nañ ko bu baax. muy garab yu am solo ci wàllu néegu sëy yi. xëy na loolu da doon ab fàttali bu gàtt boo xam ne doon nañ ko defal mbokk yi rek. kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xaatim bu am solo bii leeral leen ko. xaatim bi boo ko gisee ñi ngi ko teggee wala qad hammat bihi wa hamma biha moom lañ ko teggee wala qad hammat bihi wa hamma biha. teg ci aaya alquran bi ñuy wax wa tuhibbuuna al maala hubban jamman. xaatim bi dafa xaw a nuru lu xaw a compliqué waaye compliqué wut. ñeenti musallas lañu jël taqale ko boo ko gisee muy bu njëkk ba mooy bee nekk ci wetu wala qad hammat boobu ñu ngi ko génnee ci 1451 ak beneen bi nga xam ne moo nekk ci wa hamma gi. ñetteel bi mi ngi nekk ci miimu hamma gi. ñeenteel bi ngi nekk ci taaw wala qad hammat gi. muy ñeent musallas yoo xam ne boo ko bindee comme nii nga ko gisee nii ba pare. xumrul xaysi ñëpp xamoon nañu ko ne nit ku siiwoon la ci bayre jigéen ci jamonoy jaahiliya. gaay yi nga xam ne jàng nañu suxaraawul jaahiliya xam nañ dëgg histoire xumrul xaysi nga xam ne bañ na ba secret jigéen bi gën a efficace te gën a wóor ñu ngi ko liggéeyee ci turu xumrul xaysi nga xam ne saaro ab jukki spécial la muy secret bu am solo boo xamante ni moom koo xamante ne jigéen ñi dañu amul ak jubu ci yow dëgg moom buñ la ko joxoon ba nga koy liggéey di nga ko mujj tegaat ndànk ci suuf ndax dina la jubal si goo xam ne moom doo bëgg lu du tàggoog ñoom rek muy gu am solo nag. xumrul xaysi buñ ko bindee nii dugal ci biir miimu jibrilu ak mahabbatan minni israfilu bee côté ñu bind ci jiilu dañ ci bind dugal ci biir asrailu wal xaytu alayka ak mikailu. boo xoolee ci biir xaatim bi nekkul xaatim bu compliqué. xaatim bi ci biir am na wal xaytu alayka mahabbatan minni am na jibrilu mikailu israfilu asrailu am na ko. am na xumrul xaysi am na jiilu am na tuhibbuuna al maala hubban jamman am na wala qad hammat bihi wa hamma biha am na ci ak ñeenti musallas yoo xam ne ñeenti musallasul xasaar yoo xam ne yu am solo la. muy secret boo xam ne daal am gi solo ëpp na bala ngay xam am gi solo dëgg nii ñu koy waxee nga teewlu ko bu baax ba def sa kem kattan ba defee ko nii ñu ko waxee. moom xawma lan la ñuy wax waaye bayre kenn du la ko ëppale. di nga am bayre bu baax te doo am bayre goo xam ne bayre siiw rek la. képp gu la gis dina la sopp lool. du yam ci maanaam nit mën na laa gis sopp la waaye du la amal benn njariñ. waaye képp koo xam ne teewlu nga ko te defe ko niñ ko waxee ku la gis dina la sopp du yam ci sopp gi waaye dina la jariñ la nag mën na nekk jariñul alal mën na nekk jariñul jëf lu mën di do waaye daal dina am ci yow yéene ju rafet joo xamante ni moom dina la jariñ ba nga xam ne lii am na lu ko waral. muy dëggi secret bayre bu mel nii moom amut. xaatim bi nag nii nga ko gisee nii da nga ciy bind ñaar nga ci bind. benn bi ngay njëkk a bind yaa ngi koy boole téeméeri doomi tàndarma ak fukk ak benn moom ngay xooj saafara si maanaam moom ngay xooje saafara si. boo jëloon lu tollook 2 liitari ndox jël téeméeri doomi tàndarma ak fukk ak benn def ci biir jël këyit saafara fi xooj ci biir jàmb ko noonu ak tàndarma ji. bokk jàmbee noonu ak tàndarma ji boo paree ndox moomu noonu ngay seen nga xam ne moo ànd ak saafara si ànd ak doomi tàndarma yi. ndox moomu ngay fexe xaw ka wut sagar wu set wala kii nii laye
bu ko defee nga lay segg ko ci ba mu set nga fexe lool nga def ci parfum miski saxfaraan ak ma'u wirdu di ci sangu fexe ba sangu si juróom-ñaari fan yu tegaloo boo ko xentee ba pare nag boo paree tàndarma ja boo ko mënee teg fen ba mu xaw a fenni nga saraxee ko noonu waaye jiru raxasat saraxe ko noonu wala pele sa des nga sangu si juróom-ñaari fan yu tegaloo beneen bi nga xam ne binnaan nga ko nga fexe ba wut der bukki nga awi ko takk ko incha allahu rabbi bayre bu yéeme la muy secret boo xam ne mën naa def lool. am naa kon secret bi foofu la ñuy yem ak yéen koo xamante ni am na lu desee leer ci yow rek mën nga ko bind sa laaj ci commentaire yi incha allahu rabbi des na la ci tontu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di la wax yow mi nga xamante ni yaa ngi seetaan te abonné go nga abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi njëriñ kese la.